saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye TV. يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله Sëriñ Abdou dafa ñëw ci tànt bi waaye xam naa dafa ñëw rek ngir saafonte ak gan ñi jóge Dakar di ay boroomi xam-xam di ay wëllëreem te yendu ci dëkk bi ci suba ba léegi xataay bi tax jot saafonte ak ñoom. beneen bi ci des itam buñ doon tàmbali conférence bi daan na ñëw teew joxe ay kàdduy cantam ak kàdduy nuyoom door ñoo dénk li des ci jotaay bi delluwaat ci gan ñi nga xam ne dañu ñëw di nuyoo ndax toog ci conférence bi ak nuyoo yi du ànd moo tax moom jotaayu conférence bi yitteel na ko lool ay weer la koy waaj waaye bu agsee nag am na nattu ba nga xamante ne du mën a bokk toog dégluwandoo ko ñun ci tàng-tàng bi waaye li fi jàll yëpp dana ko dégluwaat moo tax li ñu retard ci waxtu xaw a bari ndax 17h wala 16h30 la ñu tënkoon ni ci la ñu war a tàmbali ndax thème bu am solo bi ñu tànnoon ak borom xam-xam yi ko war a waxtaani waaye organisation màggal moom du ko tax a yomb bu doon lu ñu mokkal nañ ko waaye dañuy xam ne nii la demee moo tax léegi sëñ Abdou bëgg a dalal suñu xel ne ma waxtu wi lu mu mën di toll rek luñ ci am rek te muy lu am njariñ ñu doyloo ko looloo tax mu ñëw fas yéene ubbi jotaay bi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax a baax di wax sëñ Abdou ne ko délégation yi nga xamante ne ñoo mas di teew ci conférence bi rawatina ñi nga xam ne ñooy départ Dakar ci njiital imam Ahmad Dame Ndiaye ak ki nga xam ne mooy oustaz Makhtar Kébé ak borom xam-xam yi ñu àndal ñoom ñëpp teew nañ Babacar Ndiaye dana ma jox liste bi ci biir waxtaan wi danaa ko ci fexee dugal sama kemt laayal kattan noonu yi lañ ko baaxoo defee tànn ab thème ñëw waxtaane ko waaye ñëw mu nekk contribution ci réew mi léegi bi ñuy xéewlu maa ngi nettali ay conférence yu yàgg yoo xam ne def nañ ko fi ca kër gële booba Baye Cheikh Khady moo fi nekk yoo xam ne ñi ngi doon waxtaan jamono yooyu ci wàllu politique booba maître Ablaye Wade moo fi nekk nga xam ne bari na ñoo xam ne bu ma leen tuddee ñu xam leen ñu doonoon ni ministre ak i député ñoo bokkoon toog ak ñun ci taabal yi ñu ciy discuter dañu ñu ci loolu ba bi fi président Macky Sall nekkee li mu fi nekk lépp at mu jotit waxtaan wi day am tey jii bi yàlla dogalee ma mën a wax ne njabootu Serigne Abdou yor réew mi itam teewul waxtaan wi day wéy di am bu ñu yàlla mayee gudd fan it ba ñoom ñu noppi fee nekkit bu ñu fi dajawaatee dañu continuer waat di waxtaane suñ diine di waxtaane réew mi kon jamono mooy soppeeku waaye ñi nga xam ne moom dañoo am programme ci seen programme la ñu dox bu jamono doxee ba dugg ci biir programme bi nag ñu xool nuñ ko war a adopté ba du leen yàqal dara ci seen toogin ak seen programme ànd wéyal loolu sëriñ bi ci loolu lay dox loolu itam mooy li nga xam ne mooy programme am sëriñ bi ngay dugg si ci jotaay bi ci la suñu mbokk yi jógee fële ci assemblée nationale ci njiital soxna Daba Wañaan Alxasan Diop ak ñi ñu ko bokkal te nekk fii ci gox bi ñëw teew ci biir jotaay bi naka noonu itam waa Modap di doomu daara patriote ci njiital imam Tayrou Fall imam Darame imam Babacar Touré sëriñ Xaadim Mbàkke Balla Joor ak ñi ñu ko àndal ñoom itam dugg si ci jotaay bi toog sa ginnaaw danaa ñëwaat ci yeneen délégation yi waaye ngeen baal ma mayam foofu jox sëñ bi mu ubbi jotaay bi ñu ñëw ci thème conférence bi ñu waajaloon buñ ca noppee door a wéyal li ci topp incha allah ñoo ngi sant ñëpp di leen gërëm ci teewaay bi te di leen massawu di leen baalu àq. yi jóge Dakar. jëmale ko ci xaritam yi soppeem yi jóge Dakar. su ma ci tuddee imaam Ahmed Dame. te nee na bu ci tuddee imaam Ahmed Dame Ndiaye. yóbbaale na ñëpp. mu yóbbaale ñëpp.
ndax kenn ku ne ci ñoom. ndax kenn ku nekk ci ñoom. mën naa tudd turam. mën naa tudd turam. mën naa tudd santam. mën naa tudd santam. yor naa numéro téléphone am. yor na numéro téléphone am. muy xam gu wóor gu ma leen xam. loolu day wane ne kenn ku ne ci yéen xam na ko xam gu wóor. jotaay bii nag. jotaay bii nag. taaru na. taaru na. waaye ñoom yokk nañ taar bi. waaye nee na yokku ngeen taaru jotaay bi. bari na ñuy ñëw ci màggal gi. bari na ñuy ñëw fii ci màggal gi. gannaaw yàlla. gannaaw yàlla. déglu si waxtaan wi moo leen indi. déglu waxtaan wii ngeen di def fii ci kër gi moo leen indi ci màggal gi. man mii nag. nee na moom nag. dama waxoon. li mu waxoon. ni awma seenu pay. ne amut seenu fay. loolu laay dëggal tey jii. loolu lay dëggal tey jii. fas ko yéene dëggal suba. fas ko yéene dëggal suba. ndax néew na ñun ma nekk Dakar. ndax néew na mu nekk Dakar. bisub àjjuma. bisub àjjuma. dara gaaruma. dara gaaru ko. te julleewu ma jàkkee imaam daam. te julleewu ci jumaay imaam Ahmad Daam. añ fa ak ñu bari. añandoo fa ak ñu bari. te ñu bari dañuy togg añ di ma ko fa indil. ba tax na léegi sax ñu bari dañoo xam loolu ba àjjuma di jot dañuy togg ay xéewal di ko fa indil. ba imaam daam sax léeg-léeg day wax léegi jàkka ji di su wax jàkkay imaam daam jàkkay Sëriñ Abdu la ñuy wax. ba imaam Ahmad Daam sax léeg-léeg mu di ko tooñ ne ko jumaa ji kat kenn dootu waxati jumaay imaam Ahmad Daam waaye jumaay Sëriñ Abdu la ñuy wax. loolu day tekke rek relation boo xam ne am naa ko ak ñoom. nee na loolu day tegtale relation ak jëflante bu rafet bu mu séq ak yéen. ñun nag li nga xam ne moom la yàlla santaane. nee na nag li nga xam ne moom la yàlla santaane. ñoom ñi ma yàlla booleel. yéen ñi nga xam ne yéen la ko yàlla booleel. dégg nañ ko wala ñoo ngi koy jéem a dégg. nee na dégg ngeen ko wala yéen a ngi koy jéem a dégg. mooy jullitay mbokkam. nee na te loolu mooy jullitay mbokkam. bañ nañ ko ba ci suñu waxtaanu biir. nee na bañ ngeen ko ba ci suñu waxtaanu biir. kenn du fa waxtaanu tarix. kenn du fa waxtaanu tarixa. te kenn ku ne am nga loogam. te kenn ku nekk nag am nga kër goo bàyyi koo am nga loogam. waaye saa yu ñu dajee. waaye saa yu ñu dajee. dañuy jàpp ne ay jullit kese daje. dañuy jàpp ne ay jullit ñoo daje. boobu ba léegi itam. booba ba tey itam. lépp lu ma ne ànd naa ko ak yéen. lépp lu mu nekk ànd na ko ak yéen. te yéen nekku leen ci dara moom ànd ci ak yéen. te nee na yéen nag li ëpp li ngeen di nekk moom àndu ci ak yéen. kon seenu baax lañu ànd ak man. kon seenu baax moom ngeen ànd ak moom. saa yu mu amee bis ñu ñëw taxaw. saa yu amee bis ngeen ñëw taxaw. lu ma xewle ngeen ñëw taxaw. lu mu xewle ngeen ñëw taxaw. li ngeen ma defal defaluma leen ko. li ngeen ko defal moom defalu leen ko. kon nag maa ngi sant ñëpp. nee na kon mi ngi sant ñëpp. di leen ñaanal fan wu gudd ànd ak wér. di leen ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér. ndax jàpp naa ne jotaay bii. ndax jàpp na ne kat jotaay bii. am na ñu ne ci mbooloo mi ñoo xam nii. am na ñu nekk ci mbooloo mi ñoo xam ne nii. su ma demoon ba nekkatuma jamono. bu demoon ba nekkatul jamono yàlla na yeex. jàpp naa ne lu baax lii. jàpp na ne lu baax lii. dana am ñoo xam ne danañ continuer wéyal ko. dana am ñoo xam ne danañ continuer di fi ñëw di ko wéyal. kon nag sama cant ci yéen. kon ak cantam ci yéen. lott naa ci. lott na ci. sama payitam ak payitam ci yéen yi lott ak naa ci. payam ci yéen lott na ci. waaye yàlla dara jafewu ko. waaye nag yàlla moom dara jëfewu. mën na lépp. mën na lépp. sant naa bu baax. sant na bu baax. gërëm naa ñëpp. gërëm na ñëpp. cant goo xam daal amul fu mu yem. cant goo xam ne moom amul fu mu yem. maa ngi leen di ñaanal di sàkk ngeen ñaanal ma. nee na mi ngi leen di ñaanal waaye mi ngi sàkku it ngeen ñaanal ko. at mu jot ñu ànde ko nii. ba at mu jot ñu àndee ko nii. te am ci ngërëmul suñu borom. te am ci ngërëmul suñu borom. am ci ngërëmul borom dëkk bii di maam Thierno bi. am ci ngërëmul borom dëkk bii di Cheikh Ibra Faty. ndax ànd bi kat. ndax ànd bi kat. àdduna bépp xam nañ ko. àdduna bi yëpp xam nañ ko. kon nag te rafet na itam. te rafet na itam. nag yàlla na gën di rafet ba faw. kon nag yàlla na gën di rafet ba faw. salaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum wa rahmatullah. saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye